Ndiaye. jërë ngeen jëf coup d'état ci kaw coup d'état ba am ci réew Mali. L'Observateur nee na ñu njiitu réewum Sénégal di Macky Sall dolliwaat na ca beneen coup d'état waaye coup d'état la buy jural jàmm askanu réew Mali. ubbil yéenekaay bi démb bi njiiti réew yi CEDEAO yi wooteem waxtaan ngir doo ca waxtaane la xew ca Mali. président Macky Sall ba mu jëlee kàddu gi di wax dafa ñaan waa CEDEAO ñu xoolaat bu baax a baax embargo gi ñu bëgg a def réew Mali ndax bu ñu ko defee askan wa rek ñoo cay loru ñoo cay sonn moo waral mu ñaan waa CEDEAO bu ñuy embargo it ñu bañ caa boole li askan way soxla ngir dund lu ci mel ne denrée première nécessité garab yi nit ñi di soxla bu ñu woppee ngir mën caa faju ak it lu ci mel ne produits pétroliers yi. L'Observateur nañu loolee président Macky Sall doon sàkku dëgg la su amee dana baax lool ci askanu Mali waaye nu mu baaxee ci ñoom rek dina ko baaxee ci poorum Dakaaru ndax yi jóge bitim réew du dugg Mali yu ca bari maanaam lu jege 65% yi ca poorum Dakaaru lay jaare. ndaje mi chef d'état yu CEDEAO yi doon amal démb ngir waxtaane ca la xew ca réew Mali Le Quotidien xëy na di ñu wax ni mu demee dem ca ba xamal ñu ne Mouhamadou Issoufou président bu Niger, Alpha Condé président bu Guinée ak Alassane Dramane Ouattara président bu Côte d'Ivoire li ñu proposé woon moo dina CEDEAO yabal ay soldats ca Mali ngir ñu dem lijjanti ji situation ba. président Macky Sall moo ci dëgg tànkam xamal leen ne àndul ci loolee Le Témoin nañu diplomatie gërëm na ko coup diplomatique bu nice le président Macky Sall def démb li ñoom Ouattara bëggoon mu di ñàkkante ko soldats yi jël nguur ga ca Mali dem ca ak ñoom ba jeex dugal leen ci tumuranke tëj frontière ya tonkal leen lottal leen embargo réew ma ci loolee le président Macky Sall wax ak ñoom convaincre leen ba xamal leen ne bu ñu ko defee saafara su jur jàngoro lay doon. Soleil national xamal ñu ne waa CEDEAO li ñu sàkku ci soldat sa def coup d'état ba ca Mali moo di ñu jëlaat nguur ga delloowaat ko Ibrahima Boubacar Keïta source wa nañu xanaa loolee mooy ne soldat yi dem leen aji weer yu indil ma ne bu ñu nee ñu teg loxo nañu leen libéré bu nuppi jëlaat nguur ga delloo Ibrahima Boubacar Keïta xanaa loolee mooy bëgg guddal mbayum noor. docteur Abdoul Aziz Mbodj professeur ci wàllu droit public ne ci l'Observateur ba CEDEAO ba léegi musuñoo tëbal ab président de la république cim réew jëlee ko fa CEDEAO fexe ba tegaat ko fa. docteur Mbodj dolli ñu ci ne guddi ñu toll réew Mali war naa xintewoo leneen war naa yittewoo leneen lu dul naan mi ngi organiser ay élections yi démocratique. Sud Quotidien nañu communauté économique des états d'Afrique de l'Ouest di CEDEAO mu ngay gëdde yëkkati na fukki sanction ak ñaar di ay daan yu mu bëgg a gàll ci ndoddal soldat yi fuqati nguur ga ca Mali. réew Mali ak seen tooke ji ñu dénkaane ca poorum Dakar di nitrate d'ammonium bi Libération nee nañu kilifa yu poorum Dakar bi bu ñu nee marchandise ma dafa transité te du fa yàgg ñoo ngi wax lu leen neex. nitrate d'ammonium ba def na ca poorum Dakar ñaar fukki fan ak juróom lu jege juróom-ñeenti junni ka coronavirus yi ñuy dégg ci Dakar bi feebar bi duggee ci réew mi ak léegi loolee moo yéem la Sénégal ba tax mu xëyee ko jàpp na ne diwaanu Dakar ak ni mu ne lëjj ci wopp si ba ci bopp ak baat doon na lu doy waar mbir meneen mu doy waar mi ngi ci xët mu njëkk Source A kërug transport gii di Dakar Dem Dikk la ñu xamal ne ay boro ko sonal ñoo ko sëkkatal ñoo ko xoj ba di ko bëgg a rey. Dakar Dem Dikk amel na Presse Dakar Dem Dikk amel na Caisse Sécurité Sociale Dakar Dem Dikk amel na IPM directeur général bu Dakar Dem Dikk di maître Moussa Diop di leeral ci yéenekaay bi ne bor yi Dakar Dem Dikk amel Presse yàgg na fa mat na ñaar fukket ak benn moom ba muy ñëw fa la ko fekk ba jotoon caa dugal juróomi milliards ginnaaw milliards yi magistrat yi La Tribune nee nañu yaamaneek maanele jàngi ne xus ci biir magistrat yi réew mi ku ci nekk ci ñoom yorok fitalam di fital sa morom. juge Ousmane Kane mi démissionné ci bureau union des magistrats du Sénégal juge Yaya Amadou Dia waxal na ko lu ne weng dem sax ba di ko tuumal ak guerre Le Témoin nañu guerre bu rëy moo nar a am ci seen biir ñoom magistrat yi ndax magistrat Ousmane Kane nee na dafay defu conférence de presse tey ji ci suba gi ci Kaolack ngir leeral la xew fa coow la soqeekoo di affectation Ngor Diop ca tribunal bu Kees président union des magistrats du Sénégal di Souleymane Teliko mi ngi wax ci Les Échos ne membre yi ci biir union des magistrats du Sénégal bu ku nekk ci ñoom defoon sa wareef kon affectation Ngor Diop du jàll ñu jàll ci xët mu njëkk L'Observateur xooli fa lees xamul nees koy jàllale ca njaareem la ñu yéenekaay bi ne benn waay bu ñu naan Adama Mbaye moo fa jël aw yat dóor ko jabar ji ci awra ba fukki fan yi kaso fekk ko ci li indi coow li yéenekaay bi nañu moo di Adama Mbaye dafa tëdd ak jabar ji guddi soxla jabar ji laaj ko boppam jabar ji ne ko sama yaram neexul bàyyil ba suba Adama mer gis boppam génn ci biti jëlu yat ñëw dóor ko jabar ji ci awra ba jabar ji xëm l'hôpital la yeewoo